Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Tanhu niyal husna wa yanhu ni zayyad mustahniyan biha kaza an madiyad. Li waxi ku tedd ki la ci muharram ci yawma tasu'a egguñ ca des na ndax juróom-ñeenti fan ci muharram la ko bind waaye dañu cee yam rek ni nañu ko baaxee ñëpp leere laale ci tuuti rek ci bi muy feeñ ci Mbàkke Bawol ci ñaar fukki fan yi waxoon nañ ko fi nga xam ni màggalu Daaru Xuddus gi ñuy waajal ci la feeñe woon waaye ñu gis ni bis bi mu feeñe woon ci ñaar fukki fan yi ci muharram bi mu waree dellu bi mu waree nëbbu ci fukki fan yi ak juróom-ñeent ya ci la dellu xaarul ñaar fukki yi mu ñëwee woon nga xam ni kon ci la ñuy gis ni ci diggante laa ilaha illallah ak muhammadu rasulullah ci la ñëwee ci la demee loolu nag li ñu ciy gis rek mooy lama xayaati lil xayaatillaahi ila udaxilu jinaan la mooy daal daram dafa génnul yàlla waaye baatu muharram bu fekkente ni raa gi dafa am shidda maanaam dafa am voyelle couché ci kaw muharram bi foofu daf lay jox alxayri le bien 5 lettres yi waaye bu dee muharram rek taraa gi amul shidda ci kaw moom alxusna bi mu wax fee ni tanhuni alxusna mooy la beauté de l'ensemble des noms de Dieu alxusna ndax walillahi al asmaul xusna fad'uhu biha jàng nañ ko ci alquran kon muharram boo ko additionné 288 la lay jox muy ñaari neuf yooyu mooy symboliser les 99 noms de Dieu waaye ñaari neuf yi boo leen boolee itam da lay joxaat 18 bu lay joxee 18 daf lay joxaat 9 kon ñetti neuf lay doon foofu ñetti neuf yooyu li nga fiy gis mooy 9 mooy allahu akbaru mooy Dieu est le plus grand kon ñetti neuf yooyu li nga ci gis mooy avant pendant et après avant la créature du monde ici-bas avant sa créature et pendant qu'il existe maanaam avant adduna bii di am planète bii ak diirub li muy am yépp ak ginnaaw bu amatul maanaam avant pendant et après waaw mooy ñetti neuf yi kon waaw moo lay jox 18 yi fii joxaat la 9 waaye léegi comme 9 mooy allahu akbaru léegi amoon nga fee ñetti 9 ci 99 yi bi mu ñëwaatee ci 9 nga amaat ko ci mu nekk ñetti 9 waaw avant nga am ci 9 am ci allahu akbar pendant nga am ci 9 muy allahu akbar après nga am ci 9 muy allahu akbaru boo leen boolee kon day nekk juróom-benn 9 waaw juróom-benn 9 yooyu nag moom mooy symboliser ak jihaad sitta maanaam 6 directions yi est ouest nord sud en haut et en bas léegi juróom-benn 9 yooyu nag boo ko booleewaatee moom it boo ko àddadee daf lay joxaat 9 delloo si la waat rek ci allahu akbaru ndekkat yàlla moo gën a màgg waaw léegi nag bu ñu xoolee mbirum ku tedd ki kon ci ñaar fukki fan yi muharram yi ak fukki fan yi juróom-ñeent ci ñëwam ak demam ak nii ma leen leerale nii wax dëgg yàlla lii dafa leer nañ waaw moo tax nag fu mu ne kataballaahu rek rabbi nangam li nazime hadil xasida wala nangam daal wax dëgg yàlla moom daal suñu dégg ci foofu moom xanaa bëgg a maandu rek mooy tax duñu ci sori waaye nun daal li ñuy gis ni kataballaahu te moom mii mooy bind di wax lii ba noppi naan yàlla bind na ne nangam ak nangam ni ma ko waxee woon keroog waaw moom daal mi ngi nii rek gëm a koy dimbali waaw li nga gëm fekkante ne bëgg nga ngëm gi dëgër da ngay gëm a koy dimbali waaye ngëm boo gëmee ba noppi bëgg lu nekk sam xel li jënti ko rek bu ko defee moom waaw mën ngaa suroox ci kàmb lii leen ni woon dañ leen koy baaxee ci muharram yi ba guddi nag ñu jàllale nasaraan bi li ma leen ci waxoon rek daa bari ñu déggul wolof moo tax rek waaye ku ne xam na ne nun jàngunu tubaab. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.